بيودا سريوما ألوانه ليرنا يا دوما ليسا بلا مقال تلنا لمبويا ليسا مسوى يا ورا الجنبو يا ورا sëñ bi loolu jàpp loolu nee nag sëñ bi tax ba ci sëñ Saliou ñu ma ji fu ma ko teg sëñ Tuubaa keneen ku dul moom fu ma ko teg sëñ Tuubaa waaw man sëñ bi dul jóg ci sama te yéen ñii ñëpp ñi sëñ Tuubaa laa leen def foofu laa nekk lu ma jàpp rek sëñ Tuubaa moom laa ca xool moom laa ca gis xoolatuma ca dara tey nongal ma ko nag bu baax jërëjëf sëñ Moustapha nag fu nekk laaj naa fa numéro téléphone rek Cheikh Gaye mi mas naa jàpp noppam ne ko bi yow soo ko buy duggati sama kër nee na Cheikh Gaye mi mas na ko jàpp ñu ngi lay sopp rek ñu ngi lay sopp rek nee na sëñ Moustapha sëñ Maodo nee na mi ngi lay sopp rek di la bëgg rek nee na ñu ngi lay bëgg rek di la bëgg rek nee na di la bëgg rek Mbacke yëpp na nee na ci fànn yëpp dal gi ci fànn yëpp dal gi teey gi xam-xam bi tabaarakallahu Mbacke ñu ngi ñaan yàlla nee na ñu ngi ñaan yàlla dolli ñoo sàmmal ko dolli ñoo sàmmal ko metti na xiibun nee na waaye nag dina am lu mu ci war a jox lu mu ci njàmbaas wa tawqi'un ak lu mu ci war a signé wa imdaa'un ak signature ak tamponné yaqulu llahu tabaraka wa taala sëñ Moustapha Saleh nee na yàlla mu màgg mi wax na ci téeréem bu tedd bi inna allaha astafa aadama yàlla daal moom man seen borom yàlla maa tànn yonent yàlla Adama wa nuuxan ak yonent yàlla Nuux wa ala ibrahima ak waa kër Ibrahima wa ala imran ak waa kër Imrana ala alaalamin maa leen tànn ci biir nit ñëpp zurriyatan baaduha min baad nee na daal ñii ay mbokk lañu ci ñii wa hadihi al aya nee na te aaya bii mu wax moom sëñ bi tantabiqu ala ailatay jaddina alhaj Malick wa jaddina Cheikh Ahmed Bamba te nag aaya bii nag ma ngi koy méngalee ci ñaari kër maamam yu tedd yi le maamam Cheikh Ahmed Bamba ak maamam Alhaji Malick wa qala taala yàlla wax nag summa awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina fekk na nag ñun ñu donale suñu téere bi muy alquran wala suñu diine ji wa hiya alwirasatu alkubra wa hiya alwira te loolu la mooy ndono lu mag li nag jaalana allah nee na yàlla nañu yàlla boole min alladina ci gaañ a nga xam ni warisu alkitaba donn nañu diine di ko doxal wa laysa min alladina te yàlla bu leen yàlla boole ca ña nga xam ni fa xalafa min baadihim xalfun adaau salat ñi nga xamante ni daal ña leen wuutu mooy ña nga xamante ni daaw ñu taxawal diine amma anta ayuha al ax nee na yow mii daal doo kooka amma anta ayuha al ax nee na daa am gannaaw yow mii nag ci yow la jubal waxtaan wi faqad taxaddasta an alfadl nee na waxtaan nga waxtaan wu rafet te waxtaan nga ci ngëneel alladi nee na ci ngëneel li nga xam ni jaalahu llah nee na yàlla def na ko ala ibadihi salihin ci seeni gaay kàngamam yu baax ya mu tànnal boppam walfadlu nee na te ak ngëneel la sëñ bi wax ni taamun nee na cafka la gog laa yaarifuhu kenn xamu ko illa man zaqahu kudul ku ko mos mimma yadullu ala annaka nee na loolu daal moo tegtale ne ki yow mii sëñ Maodo zaiqu lfadl nee na mos nga ak mbaax mos nga ak ngëneel way al ax sëriñ nee na sëriñ Maam Moor sa mag Cheikh Mouhamad al Moustapha Saleh laqad qulta nee na wax nga ci sa biir kàddu ni mënula wuutu sëriñ Murtada nee na wax nga ni yow mënuloo wuutu suñu waajuru Cheikh Mouhamad al Mourtada nee na waaye moom ci boppam mi ngi wax ni yow doonnoo ko nee na yow doonnoo ko da nga koo doon da nga koo doon waaye waaw doon na nga gën a am solo nee na doon ko nag moo gën a am solo li tax nag loolu mën a nekk nee na li tax nag loolu lii nga def loolu yi mën a ne sa maam Serigne Touba sa maam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu tabax bi muy tabax dafa wax ne waxtu wu ne day jëm kaw waaye du jëm suuf loolu nag kon mënee su koo gisee nudul fa Serigne Mourtala yemoon di tabax fokk da ngay teg ca kaw rek kon nag loolu jëmoo gannaaw da ngay jëm kanam tey da nga koo kawe loolu na yàlla doxale luy jëm kanam lu ne day mën a dox waaye bu taxawee doxatul bu delloo gannaaw dellu na gannaaw kon nag xamal ne da nga doon sëñ Mourtala loolu la yàlla def tey da nga ko xam sëñ Maodo yow li gën a am solo
te moom rek am solo. te loolu doo nga am solo. muy alqalbu salim. muy xol bu sell bu set. moom la yàlla jox. moom la yàlla jox. war ngaa sant yàlla bu baax a baax. war ngaa sant yàlla bu baax. yow itam. fa sunu waajur wa. sëñ Abdoul Aziz. fa mu yemoon. cig baax. cig laabiir. cig woyof. te yàlla rek a tax. nekk hamsatu waslin. mësta nekk mukk hamsatu faslin. waaw loolu woykat bi ci loolu Ibnu Malik neex ne watti saala axtaaru xayri ixtaara lin fi saala moom mooy moom. Ibnu Malik wax ne dañ koo tànn pour muy jokkale waaye pour muy dog taxul ñu tànn ko. loolu mooy yow. fa mu yem ca loola. nee na fa mu yem ca looli. yooyu it fa nga dale. yooyu da ngaa dali foofa di jàll rek. waaw kon nag ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. ñun ñëpp ñu ngi lay siyaare. bi nga fi toogee. yaa fi kilifa. yaa moom béréb bi. lépp sa yëfa. waaw ñu ngi sant bu baax a baax a baax. waaw sëñ maam Mor ndigal li dama ko sëñ te bañ. dama sëñ te bañ ndigal lii. démb ba tey ñoom ñi ñu ngi koy sakku ci man. waaye sama xol dafa fees. sëñ Mourtala moom mënu maa wax ci moom. ndax moom day lislaam. moom dafay lislaam dafay ko lislaam. dafa fob jëmmam dugal ko ci lislaam. loo mas a wax ber ko. mu ne la loolu mooy lislaam. boo ne sëñ Touba. mu ne waaw mooy lislaam rek. boo ne yoonu murit. mu ne mooy lislaam rek. moom ci biir lislaam la nekk. xamut leneen. moom noonu bu sol mel nga xam ne foo ko teg mu jëmaat ci alxutbul janubi. jëm fii mu jëm rek la koy ñoddee mënta jëm fenn fu dul ci lislaam xamut leneen dafa ëmb lépp loolu nag moo feeñ ci kon nag kër gi seen kër fii lislaam rek waaw te lislaam moom kenn gënu leen caa bay bëgg nañu lool bëgg nañu lool ñu sant bu baax a baax seedeel sëñ Maodo ngeen sëñ Moustapha Salih daal jëf ji rafet na ñëw te sunu mag la woon mi ngi yendoog ñoom di leen defal rek te loolu yëg nañu bu baax loolu yëg nañu bu baax ni mu defale waat ni mu serale waat ni mu wàññee métti woon nii ñu ko gisee it te itam nii ñu ko gisee la ko yoon wi yëpp gisal ci xam-xamam akuk sellam la ko jullit yëpp xamee waaw kooku moom ndamul ñëpp la loolu kon nag lii mu defit wane na ko ndax xam na ne sëñ Mourtala ni mu demee woon ak moom man xaw ma ko sax daana seq ak moom yu bari yoo xam ne xaw ma ci dara ñooñu nag du ñu làmbatu ndax ku nekk ci rek direct la ñuy def ak yow daana am ñu daan defe ne sax léeg-léeg nga ñëw bëgg ko gis wala nga bëgg kanam yow Siduna Muhammad masuma gis sa kanam yow Siduna Muhammad waaye daa mel ni maa ngi lay jënneer ena bi yow daa sori woo ma alwaaruhu leer nga yaatuna ndeysaan bilaa ma baagi taal na lampu ya ndeysaan Musa yaa waral lampu yaa waral